julleeg tuub nag xam na doole lool dañ ciy bàyyi xel di ko def loo ca jàng baax na. am na leen ci borom xam-xam yi wax ne bëggoon nañ su sa aliwa guddee nga jàng aaya ji gannaaw fatiha daal teg ci aayaab walladina ida faalu fahishatan ba ca fi ma daanee noonu mooy ni'ma ajrul amilin. boo ko defee nga rukkoo sujjóot jugaat beneen rakkaa ba nga jàng ca fatiha ak fukki xul walaaw ak benn ndax ñetti xul walaaw yu ne dafa tolloog kaamilab alquran boo jàngee ñett ya nag yow kon fukk ak benn kon dafay mel ne am nga ñeenti kaamil. kon loola am na doole nga def ko soo paree nag gannaaw julli ñaari rakka yii téyel sa kurus mbaa nga compter say baaraam gannaaw bi nga jublee xibla nga sëlmal bees ba pare nga ne astaghfirullah alazima lazi laa ilaha illa huwa alhayyul qayyum nga wax ko lu mat juróom-ñaar fukki yoon. su paree nga ne subhanallahi alazim wa bihamdihi subhanallahi alazim wa bihamdihi nga wax ko lu mat téeméeri yoon. nga def li nag door a nag jéggalu yàlla tuub bu baax a baax nag soo ko defee kat yàlla ku baax la alquran ne na innal xasanaati yudhibna sayyi'aat. waaw jëf yu yiw yi te tuub bokku ci julli juróom yi bokku ci def lu baax bokku ci dafay faagaagal bàkkaar yi nga xam ne dafa jiitu woon te hadis ba dafa ne woon wa atbi'i sayyi'ata al xasanata tamhuha wa xaaliqin naasa bi xuluqin xasan. foo defee lu bon soo bëggee yàlla jégal rek gaawal nga gaaw def lu baax su boobaa lu baax loola dafay effacer lu bon loola. imaamu Ghazali wax na ko ci Ihya Ulumuddin mu ne nag bàkkaar bu ne cër ba nga ca defaat lu baax te cër booba moo koy mën a effacer. sa làmmeñ wi saaga nga wax ju bon waaw kon jàngal salaatul fatihi mbaa nga jàngal alquran wala nga wax laa ilaha illallah wala nga bàkk yàlla wala nga wax yiw wala nga digle lu baax tere lu bon su boobaa loola effacé na bàkkaaram saaga ba. sa bët yi nga xool ci lu xooluwut gaawal nga dummoyu ko dem xool ci kaamilab yàlla bi mbaa nga xool ci sa waajur mbaa nga xool ci borom xam-xam xoolam wegeel ko. kon su boobaa li sa bët bi caméra woon te caméra yu wut yàlla jégal la ko. sa nopp yi déglu nga ci musique ak lu mel ni moom gaawal nga dem déglu ci alquran déglu ci ay laay biir yu baax mu effacé loola. sa tànk yi dox nga ci jëm ci lu yàlla gërëmut gaawal nga remplacé ko dox jëm ci jàkka ja dox jokki sa bokk jox seeti ku feebar su boobaa dana ko effacé. kon bàkkaar bu ne ba nga ca def rek ca cëram booba da ngay fexe ba def ca timit loo xam ne mooy effacé loola. kon loolu mooy salaatu tawba ñaari rakkaa la loo ca jàng gannaaw fatiha saar woo doo ca teg baax na lenn ci borom xam-xam yi rafetlu nañ gannaaw fatiha nga teg ca walladina ida faalu fahishatan bu yaayee ya daanoo beneen rakkaa ba nga teg ca fatiha ak qul wallahu ahad. su paree nga wax astaghfirullah alazima juróom-ñaar fukki yoon su paree nga ne subhanallahi alazim wa bihamdihi téeméeri yoon su ko defee nag nga door a tàllal sa loxo yi yàlla ñaan ko tuub jéggalu ko sa bàkkaar yi soo ko defee moom mu jéggal la yàlla ku bëri yërmande la. waaye ala kulli haal am na ci julli ñaan ak tuub ni julleeg tuub amee ni la ñaan ak tuub amee. benn góor dafa ñëw ci yonent bi di ko jooy ay bàkkaar yu bëri maa bëri bàkkaar wallahi maa bon maa yées man torox naa bàkkaar bu sa xel daj rek def naa ko man yonent bi. mu koy wax yonent bi ne ko man def naa ko di la ko wax yow yonent bi. yonent bi ne ko kaay ma wax la juróom benni baat ba juróom ñaar nga wax ko mu ne ko lan la mu ne ko waxal ne allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubi wa rahmatuka arja indi min amali. waaja wax ko benn yoon mu ne ko waxaat ko muy ñaar mu ne ko waxaat ko muy ñett mu ne ko jugal nga dem sa bàkkaar yëpp yàlla jégal na la ko. kon xam nga ni lii du julleeg tuub waaye ñaan ak tuub la. kon julleeg tuub am na wax naa la ko ci ñaari rakkaaya waaye ñaan ak tuub tamit wax naa la ko boo waxee lii yàlla jégal la say bàkkaar. allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubi wa rahmatuka arja indi min amali. buñ la tekkiloon ñaan gi rek nga xam ne mën na ko. lu muy tekki mooy yow yàlla sa njéggal moo gën a yaatu moo gën a sakkan samay bàkkaar sama bàkkaar yi li ñuy bëri sa njéggal gee ko gën a yaatu. waaye tamit sa yërmande ji moo xëpp yaakaar ci sama jëf yi sama julli yeeg xoor yeeg jàngal quran yeeg julli yeeg yëpp dara laa ca xamul yaakaar sama yaakaar yëpp daal mooy sa yërmande ndax sa yërmande xëpp lii lépp yaakaar.
kon sa yërmande gën a yaakaaru samay jëf sa njéggal a gën a yaatu samay bàkkaar boo ko tënkee loo rek lay tekki. xam nga ne lii ku ko wax buur bu day ni yàlla mi nga xam ne moo bàkkee boppam ne innahu huwal barru rahim nga yëg nga ñàkk a yëg moom dana la jéggal ndax moom ku baax la ku bëri yërmande la.